ah dafa mel na bu nu yeboo déglu rek nu sànniñ ci ay baat. yal na yàlla def jàmm. mu ngi leen di ndokkeel ci guddi gi yal nañ ko fekkee ni nga di déwén te mu rafet tabarkalla ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. guddi gi nag moo ko moom ba tax nu daje fi ñun ñëpp njabootam la ci tabarkalla. yal na yàlla tas nu ci barkeem, yal na yàlla tëbb nu ci leeram tabarkalla. ñi fi daje ñëpp ay bokk lañu ak i sang ak i kilifa, sangi diine, sangi daara ak kilifa yi ami réew mi ak bokk yeeg xarit yeeg ak sëti daayira bi tabarkalla. ñëpp a ngi fi tabarkalla ngir yàlla ak yonent bi yal na yàgg. mu mel ni kon nag wax moom xaddul kalaami ma afaad. waaw wax moom bu jariñul ñu bàyyi ko, waaye bu jariñee ñu wax ko du dëgg. waaw mu mel na jamono dafa yàqoo fépp, kon nag foog ñu déglu yàlla mu wax, foog ñu déglu yonent bi mu wax. waaw lu ko may rek àdduna tukki. waaw ndax itam fi mu tàmbalee la ñuy tàmbalee, ndax dafa wax ni lépp lu sunu bët tegu ak lu mu teguwul nee na ndonom la. te nag yomb naa dégg, lu manqué wàcc di nga ko nangu, ndax ku dul dee yaay doon lépp. waaw ku dul dee yaay doon lépp, yaay doon ñëpp, waaye baaxam moo tax mu boole ñu ci tabarkalla tabarkalla. mu mel ni itam nag kenn du nax sa bopp. waaw kenn du nax sa bopp, ndax yonent bi lu nekk daj na ko soog a mën a nit ñi dara. lu nekk daj na ko, lu nekk daj na ko ci kaw suuf, lu nekk daj na ko. mu mel na kon bu jamono melee nii rek nu déglu ko te déglu borom bi itam tabarkalla tabarkalla. moom nag nee na moo nu indi ci kaw suuf, nee na pour ñu tabaxal ko dund te it yéwénalal ko penc. loolu la wax. xam naa suñu ko déggee mu baax, suñu ko déggul nag àdduna bu tukki lay doon. bu ko defee ci biir loolu mu mel na la mu ca daj nit dootu ko daj, ndax dafa am yu mu bàyyi gannaaw yoo xam ni yooye la waroon donn te yàlla ni ko dootoo ko donn ndax baaxul. waaw fi mu la jëmee rek nga jëm. waaw waaye léeg-léeg mu dem ba mu metti, su mettee ba metti ay bokkam dañu koy sonal, dañu koy fexeel. te it borom bi xam nga ni mu demee, moom it léeg-léeg dafa seetaan. waaw li Hajj Malik daan wax ni loo ne yàlla du ko seetaan na lu ko yées. waaw loolu moo nekk. su ko defee mu mel na sunu yeboo di ko déglu. waaw te di déglu itam ki nga xam ni moo koy jàngal te mooy yàlla. waaw wàllu boobu nag léeg-léeg mel na déggunu ko. waaw léeg-léeg mu mel ni déggunu ko ndax ni nuy doxale moo tax. léeg-léeg mu mel na déggunu ko ndax ni nuy doxale moo tax. waaw lu mat a bàyyi xel la, parce que àdduna dafa tas. ku defe ni àdduna tasul da nga dof. waaw te loolu nag neexu ko. tas àdduna ba noppi di ko bàkkoo neexu ko, xamuloo ni. waaw boo tasee àdduna dangay taxaw ci kanamam ni ko tas na àdduna. waaw mu xam fu muy jaar ak yow, waaye tas àdduna ba noppi di bàkku kooku nanguwu ko mukk. nanguwu ko mukk nanguwu ko. tabarkalla ñett la bàyyi gannaaw. waaw
ñett la bàyyi gannaaw tabarrujal jahiliya hamiyatul jahiliya an naxwatul jahiliya yi ñett la bàyyi gannaaw waaw yàlla ni ko dootoo ci dellu waaw te mbokkam yi nag tànk delluwul ci loolu du ñu jubóog moom seetal loolu lu ko gën a metti mbokk yu am doole ñaaw làmmiñ xam fuñ lay jaar di bëgg nga jubóog ñoom ci jubadi waaw te dangay sonn nit la xamuloon yonte bi du yàlla nit la dafay sonn léeg-léeg mu sonn ba xolam di xalaat tuuti rek mu yolofal di jéem a yolomal dara waaye bu ko defee rek buur bi dara ci kaw du ko nangu moo tax it nit dafay choisir nag waaw nit dafay choisir loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk hamiyatal jahiliya kooku borom bi nanguwul ku ca dellu te mooy li sunu maam yi daan def di tiitaru di sol ay caq di woote di tagg seen bopp di amee ay jaas yi ju kenn xamul yëfi dof waaw yooyu ku xas jaayante ak yonent bi yàlla nee na dootuloo ci dellu wax dëgg yàlla am na mbubb yoo xam ne dootuloo ko sol am na caq yoo xam ne dootuloo ko sol am na tiitaru yoo xam ne dootuloo ko def parce que hamiyatul jahiliya la nanguwu ko waaw loolu rek la wala an naxwal jahiliya boobu itam nanguwu ko waaw tabarrujal jahiliya nanguwu ko itam pour jigéen waaw loolu mooy li ci ne il faut que ñu bàyyi ci xel parce que loolu yëpp du tee ñun ñu ngi def loo xam ni échec gu xeet wi la waaye lépp loo xam ni échec gu xeet wi la boo yeboo jàpp ni ndamu borom bi la waaw lépp loo xam ni échec gu xeet wi la te xeet wi échec yu du jeex diine yi dañuy def échec tariqa yi dañuy def échec politique dafay def échec aada dafay def échec waaye li gën bu ñu defee échec ñu am honnêteté taxaw ci kanamu yàlla ni ko def nañu échec waaye ndam li yaa ko moom waaye def échec te fu la neex nga taxaw def discours ni maa fi ne kenn nekk fi loolu du dëgg loolu mënul nekk moo tax mu ni yonent bi ay ca da ngay choisir ànd ak man wala nga choisir ànd ak say bopp bàyyi ma tout tranquillement loolu la ko wax parce que nag lenn li mënul nekk waaw parce que yonent bi dafay sonn ndax mag ñépp a ko geddoon te dañuy ñaaw lam te ñoom moom a bokk te dañ koy ber bu beroo bu gan ñëwee ni kële kan la ñu ne ko benn dof la te yonent bi la ñuy wax yooyu du ko mën a supporter ba dafay jékki-jékki du ko wax ci làmmiñam mais dafay xalaat ci xolam ni téema woyofal rekk jéem a négocier ak ñoom ci xolam la koy wax de bu ko defee borom bi tontu ko moom ci kaddu ni ko rek wa tuul law takfuruuna kama kafar waaw li ñu bëgg mooy nga nekk yéeféer comme ñoom à toi maintenant de choisir jeex na àndal ak ñoom ma dog la walla nga ñëw ci man ma dog leen et puis c'est tout loolu mooy li ci nekk bu ko defee nag képp ku teqali ko ak hamiyatul jahiliya ak tabarrujal jahiliya ak an naxwatul jahiliya dafa am noo war a mel ndax ñett nga wàcc war a àndateeg ñett yi nga war a àndal mooy al izzatu lillah al izzatu lir rasul al izzatu lil muminin waaw jeex na waaye bëgg a teg tànk fii teg tànk fële du sotti kooku du sotti mënul nekk waaw mënul nekk te lu mënul nekk te yonent bi dafay sonn te itam ñi jëkkoon noonu dañu saay-saay te dañu bare pexe yàlla di ko wax ni ko duma leen tere seen pexe mukk ndax kon da ngay nasax waaw
duma leen tere seen pexe mukk ndax kon da ngay nasax dama leen di dooleel may leen fu ñu jaar di fexe te mu ni ko seen pexe buddi na montagne seen pexe buddi na montagne te mënuloo fexe ba duma leen bàyyi ñu fexe waaye ñoom it mënuñoo fexe ba duñu ma bàyyi ma protéger la waaw kooku loolu rekk la jeex na bu ko defee nag loolu mooy wéy alquran leer la yonent bi leer la asamaan leer la xamiyal jaahiliya lëndëm la naxwal jaahiliya lëndëm la du dëgg tabarrujal jaahiliya lëndëm la kenn du fekke jamono leer nag di dellu ci jamono lëndëm loolu mënul nekk te caaxaan nag baaxul fi mu ne àdduna bi yëpp tas na àdduna bi yëpp tas na ak lu la nit mën a wax échec yaa ngi techno te fa suñu yéene nangu nit échec am na loolu kenn xamul lan la kenn xamu ko loolu moo tax su fekkee ni bien sûr dina di dem ba xam boppam waaye léeg-léeg mu dem ba sali waaye borom bi it ay ñaari kàddu rek la koy wax te itam dafa am lay yu kenn mënul delloo li Jabrail waxoon fa lillahi alhujjatul baligha loolu la yàlla wax waaw l'argument majeur appartient au ciel moom kenn amu ci pexe waaw yàlla bu waxee ba noppi kenn mënu ko yey waaw moo tax it nit ñeeg seen échec ak système yéeg tariqa yéeg diine yéeg yépp dañuy def échec ci ay secteur yoo xam ni mënuñu ca dara waaye li ci bon def ko ba noppi di waaraate defe ni yow yaa waay loolu baaxul loolu kenn du ko def loolu kenn du ko def parce que boo amee échec te système nga danga koy nangu boo amee échec te tariqa nga danga koy nangu boo amee échec te diine nga danga koy nangu boo ko nangoo taxaw ci kanamu borom bi nga dal di gis ni muy woyofe ci moom ndax dafay dellu ci walidalika xalaqahum foofu lay nangoo échec yi nga jox ko ndamam lu mu man ci woyofal mu def ko waaye def échec ba noppi taxaw fii di rëy gémmi loolu baaxul kenn du ko def waaw su ko defee nag mu wax ko yonent bi waddu law takfuruun kama kafaru li ñu bëgg mooy nga nekk yëfër comme ñoom yow nag yaay seen loolu la wax yonent bi te looloo jàddu nag parce que yàlla la yonent bi la waaw loolu moo nekk wala mu ni ko waddu law tudhin fa yudhinuun seetal lu mel noonu te yooyu yëpp dafa dellu ci ñeenti junni at nga bëgg kii leer bu bees ñëw nga ni ko par force nga comporté comme ne nit ñi amoon ñeenti junni at tey noonu la ñu daan comporté loolu mënul nekk ma comme grand boubou yi ñuy sol boppa ñooñu loolu lañ daan sol ak baxa yeeg di létt bopp yeeg yooyu la nit ñi daan def booba mat na ñeenti junni at léegi ñu bëgg yonent bi def ko pour jubóog ñoom yàlla ni ko doo ko def waaw parce que loolu passé na da ngay seet lu dëppoo ak leer nga def ko mais échec yi fokk ñu tudd ko waaye am échec ba noppi dara jaru ko am échec ba noppi taxaw di rëy gémmiñ di rëy lammiñ ko baaxul moo tax yonent bi loolu la topp sonn na cee sonn waaye bu ko jàddee rek àdduna tukki parce que moom rek a desoon comme yaakaar waaw te xam nga yàlla ku sévère la daf koy wax ni ko waxal nit ñi ni leen du yow rek laa am comme yonent wax na ko
wax na ko ko ni ko waxal nit ñi ni leen du yow rek la am comme yonent boo leen ko waxul dinañ la sosal parce que ñi fi jar ñëpp nit ñi sosal na leen waaw ni ko nit sos rek la man amul kenn ku fi jar te nit ñi sosaluñ la yow nag dindil sa responsabilité bu ko defee buñ la sosalee bu ma leen dee punir du ma la ci boole waaye boo dindiwul sa responsabilité ba ñu sosal la bu ma leen dee punir boole la ci kooku loolu rek la te ñun ñu ngi toog fii naan huwa alhabibu alladi turja shafaatuhu turja shafaatuhu c'est vrai mais moom itam na def liñ ko wax na def liñ ko wax moo gën loolu lañ ko toppe mu sonn dëgg la jox nañ ko wàllam jox nañ ko li ngeen di tuddee quota entre guillemets pour ñu mu mën a yóbbu ci kër yàlla mu yóbbu leen ci waaw wante li yàlla giñ wax ni jahannam dana fees yàlla moo giñ ni jahannama dana fees la am la anna jahannam min al jinnati wan nasi ajmain loolu mooy li nekk loolu yonent bi mënu ko supporter parce que jahannam ni mu rëye ak ni mu xóote borom bi ni dana ko feesal ak i nit ak li nit gën a ragal te mooy njuuma yëg nit ñiy dëkkaale ci jahannam te njuuma boo ko gisee fii jommi foofa yàgg ñoomay bokkaañ waaw seetal loolu yàgg ñoomay bokkaañ bi ñu di leen toggal laaxu xom-xom illa min dariyaan xom-xom la ñu di leen toggal laaxu caaxaanu xom-xom foofu café amu fa waaye goudron am na fa ñu jox la goudron nga naan kooku loolu rekk la te giñ na ko nee na dina fees del te kenn xamul yaatuwaay bi te kenn xamul xóotaay bi waaw bu ko feesalee kon luy desati ak yonent yi lan la ñu am seen quota yi tuuti la parce que kër yàlla du ko jot rek dem fa ndax fa la culture di mate culture bi fii alif ba rek la alphabet waaw alif ba rek la culture bi fii ak lu ci mën a feeñ alif ba la alphabet kon nag ku demul mottali ci sa culture foofa adduna tukki kooku loolu rekk la mu mel na kon nag kooku du caaxaan yàlla bu waatee wax ni dinaa feesal safara te safara yaatuwaay ba ëpp na xóotaay ba ëpp na kon ñan ñooy dem kër yàlla pour mottali ci seen culture foofu parce que nit ñi dañu defe ni dangay dem foofu pour noos danga fay dem pour mët demuloo fa pour noos danga fay dem pour mëtadi gi ci kaw suuf foofu lay dañe bi yàlla waxee collaborateur bi ni leen nit lay recevoir fii ñu ne ko mukk parce que gis nga ni ñu polluer suuf si kon bu ñu ñëwee fii dañ koy polluer mu xam ni xamuñu xereñam waaw nit dana dem kër yàlla te du ko polluer du ko mën lu tax parce que dara du génn ci moom lu mu lekk dafa soppeeku beneen dund bu ko dundal waaye du ko génneeti bu naanee daf ko soppali beneen dund wante du ko génneeti seetal loolu kon nag mënuñu polluer foofu parce que li nga lekk doo ko génne li nga naan doo ko génne dafa soppeeku nekk dund bu la kenn mënul nettali parce que nit ñi bu ñu sangoo ci Kawsar ba noppi jeex na bu ñu xasee dugg ci kër yàlla kenn dootul am fitna waaw du ci lekk du ci naan wax na ko ci alquran parce que tudd na raxiq ndax bi ñu weddee ni nit du dem ca kër yàlla te du daf koy polluer mu won leen lu ko weddi mooy dafa jël benn fleur dindi ca lu ñuy tuddee raxiq mi ngi ci alquran te alquran lu mu wax dëgg la
mu dindi ci lu ñuy tudde raxiq bind yemb lekk raxiq ba jonkan ko te ku jonkan ñu ni sànni leen dafa salte mais yemb moom bu jonkanee ñëpp xëccoo ko pour ndékkee ko seetal loolu pour woon la ni wax na ko nee na raxiq moo tax du ngeen génne ñam yi ngeen lekk ci sama kër seetal loolu nee na seen lépp raxiq laa cay def seen mayonnaise ak seen confiture ak seen vin rouge ak yépp raxiq laa ciy def moo tax dootul génn waaw moo tax dootul génn wax na ni bouchon ya ñuy saañi butéel ya sax ku ci sànni woon benn bouchon ci àdduna kenn dootul xuloog moroom waaw ku gis sa morom rek danga koy fóon pour wax la ni këram neex na waaye tem ca yombul waaw te it am na yeneen yoo xam ni sax moo tax mag ñi di ko bëgg mooy culture ba ndax sëñ Babacar daan na wax ni culture asamaan ëppe na doole culture suuf ni wurusu jamaa ëppe doole xandeer te fii lu ne gis nañ ko ci culture waaye culture bi fitna rek la culture kaw suuf fitna rek la te alif ba rek la passé wu ko waaye dafay ànd ak wut loo añee dafay ànd ak wut loo reere dafay ànd ak wut loo naan dafay ànd ak wut loo sangoo dafa ànd ak xuloo dafa ànd ak xeex dafa ànd ak bañante yooyu yëpp a ngi ci biir wante kër yàlla yooyu yëpp amu fa moo tax nga xam ne ña fay dem du ñu bare waaw ña fay dem du ñu bare mais jahannam ña fay dem daañu bare parce que daanaka ñëpp soo watuwul ba tax na nu bàyyi ci xel rek yonent bi jàmbaar la parce que léeg-léeg mu wax Jibril ni ko naka ci pexe mu ni ko man kay je suis coincé waaw ni ko ba mu waxee fa lillahi alhujjatul baligha la summi sama chapeau waaw waaye yow nag am na lu mu wax ci yow nee na am nga rafa ci njaboot yi am nga raxma ci njaboot yi kon nag del sukkandiku ci rafa di sukkandiku ci raxma tey leewaayu rek waaw bañ a bàyyi ila yawmi liqa ni ko te say njaboot a ngi ñëw moo di awliyaaw yi ak aqtaab yi ñoom itam suñu ñëwee comme ci yow la ñuy tëbboo nga wax leen ñu leewaayu rek waaw bu ko defee du ñàkk nag buur bi di bàyyi tuuti tuuti waaye waat na ba noppi wa lidalika xalaqahum ja tuutiwul waaw wa tamat kalimatu rabbik la am la anna jahannam min al jinnati wan naasi ajmain yal na nu ci yàlla musal su ko defee nit nga wax ko mooy kan baax na moo tax Jibril di ko wax ni ko li nga ci man mënuma ko waaw ndax raufur rahim nga lil muminin loolu moo tax te itam gis nga bu ñaareel bi mi ngi lay jéem a ndeysaan woyofalal yëf yi ndax di justifier position mais kan moo jaral yàlla muy justifier position ku dul yonent bi wa laqad dara'na li jahannam kathiran min al jinni wal ins xam nga loolu yonent bi dafay tiit moo tax mu ne ko lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubsiruna biha wa lahum adanun la yasmauna biha nit lañu ñoo xam ni seen xol déggul dund seen bët gisul xaqiqa seen nopp ajuwul ci asamaan lee tax ma di leen yóbbu jahannam waaw waaye taxul mu bàyyi waaw di leewaayu rek ba njabootam yi ñëw gannaawam ñoom it di leewaayu rek waaw aqtaab yeeg awliyaa yeeg asxaabul waqt ñëpp di leewaayu rek waaw ndax yàlla di woyofal parce que nit ñi dañu mën tooñ te léeg-léeg ñu àgg ci gàjj yàlla dañ koy gàjj piir waaw
dañ koy gaj si xam nga loolu nag du jur jàmm. bu mel ni kon nag ndax sa bopp baaxul nañu nangu échec yi nu def ndax yàlla moo wax ni nañ ko développer planète Terre nañ ci tabax dund nañ ci yéwénal pénc te bu ñu gaañ gàncax bu ñu gaañ ngirt te nañ ko seetal njanaaw yi te nañ ko seetal ñiy duggat loolu la wax nañ ko defal développement intégré waaw échec bu ëpp bi nu def nun xeetu doomu aadama kenn mësu ko gis parce que la mu tëraloon jaaruñu ci moo tax léegi ñëpp ay salarié lañu geraw yi du jeex kenn ku ne ci sa salaire nga compté te salaire warul woon am kenn ku ne yaa waroon di fay sa bopp waaw looloo tax ndar ba fonctionnaire yi daje wax Maodo ni ko sunu salaire yi dafa barkeelul ñaanal ñu ci mu ne du barkeel parce que da ngeen ko jàppee wërsëgu yàlla te wërsëgu yàlla ëpp na salaire mais salaire système a koy indi système a koy indi te yàlla dafay tuufal système parce que yàlla du xarek lompoñ dina jàpp système di ko dundal ay siècle di ko beewloo sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun ba système bi dafay xëy defe ni moom defar àdduna bi moo ko moom te yonent bi nee na nu mujj ñëw ci àdduna bi ne ñëpp xëy si nañu ñëpp nee na nun nu toog ba tàkkusaan ñu soog a teer si coow li ne kër te kooku jagul kooku baaxul bu ko defee nag yi nuy def yëpp dafa dellu rek ci yu kenn xamul yu jëkk ya waaw ci époque des ténèbres yi la dellu kon nag nun nooy xam suñu bopp bañ a rëy gémmiñ taxaw ci kanamam bon ko ni ko def nañu échec waaye yow am nga ndam ndax wa lidalika xalaqahum yaa ko wax waaw loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk ah su ko defee nag Maodo dafay wax ni li nit ñi wax ci yonent bi yëpp wax naa ko te ku jàng mim ya xam ni loolu moo wax moo nekk ku jàng nuun ya xam ni loolu moo wax moo nekk waaye nee na lenn rek laa ci gëm nag gëm gu wér mooy Muhammad Abdallahi ku jur ak Amina jeex na nee na boo bëggee passé loolu ma werante kook yow te loolu mooy jaadu xamuloo ni yi ci des yëpp noo ko ci teg mais soxlawu ko parce que jant bi kenn du ko tëggal tama soxlawu ko mais yépp nag nuy neexal defe ni yonent bi la ñuy tagg ak lu ne fekk suñu bakkan la ñu topp rek waaw te li gën a metti nekk ci xamiyatal jahiliya te tudde ko yàlla ma nga tudde ko yonent bi kooku doxul moo tax Maodo wax ni fii ci Sénégal diine du fi daan aada mukk aada rek mooy daan diine ji ñëppay tricher waaw koo gis mu taxaw fi di wax ma nga ca xamiyatal jahiliya koo gis mu solu ba génn ma nga ca tabarujal jahiliya koo gis muy dem xew ma nga ca naxwatul jahiliya ba noppi ni du ko reconnaître kooku mënul nekk waaw nanu woon yàlla ni ko rek am na nu échec yaa nu yónni ci kaw suuf def na nu échec waaw bu ko defee rek moom mu am ndam wa lidalika xalaqahum daal di koy woyofal waaye nekk ca gannaaw ba noppi bëgg ni rekk yow yaa fi ne tiitaru bi mais li nit ñiy tiitaru lan la loolu dafa ëpp loolu baaxul ndax yonent bi li ko yàlla won bëggee tiitaru mu ni ko du noonu bu bëggee dëggal mbokkam yi mu ni ko du noonu léegi da ngay choisir ou bien nga choisir sa mbokk yi ou bien nga choisir ma te loolu moo fi nekk ba léegi ku la wax leneen wax na la lu amul te ñu ngi bëgg a rey nit ñi booleeg coow li nag booleeg coow li taxasumu ahli naar
booleeg coow li taxasumu ahli naar waa safara yonent bi nee na lekk gu naqadi ak naan gu naqadi nee na moo gën a woyof ca safara waaye nee na xuloo ba mooy musiba mi ñi dëkk safara dañuy xuloo di xuloo yaa lekk sama lekk gi yaa ma tànc yaa ma def sa poqataan bi yaa ma mbëkk yaa yonent bi ne moo fi yées seen gémmiñ du selaw mukk ndax xuloo rekk wattu ma wattul fii moo tax dafa mujj séddale mag ñi mag mu ne mu yebal ko ci benn quartier ñi mu yebal leen Géejawaay ñi mu yebal leen Parcelles Assainies ñi mu yebal leen Pikine pour ñu booloo ak waa dëkk yi fexe ba taxasum ahli naar bañ a am ci kaw suuf ñu bañ ko tàmbalee fii te mag ña def nañu seen warugar ba xuloo mujj na amatul ci quartier yi te jëkk loolu kenn du dégg ci quartier yi ndax xuloo yaa fi tuur bolit mbalit mi yaa fi tuur petit mi yaa ma sànni xawma yuñ koy wax yaa ma jabar yaa ma def lii yaa ma xool yaa dóor sama doom yaa dóor sama rekk taxasum ahli naar ñu tàmbalee ko ci kaw suuf kooku du dem baaxul xuloo rekk waa safara dañuy xuloo rekk yaa lekk sama desitu ñam yow yaa ma buux yaa toog sama place wattul rekk loolu baaxul de loolu nag buñ ko tàmbalee ci kaw suuf te tàmbali nañ ko ci kaw suuf kenn noppeetul na xuloo taxasum ahli naar loolu kenn mësu ko gis bu ko defee yonent bi nag wàcc na waseet moom ba tey gestuwul bu bëggee gestu rek borom bi ni ko boo gestoo rek ñàkk waaw am na loo xam ni passé na da ngay jéggi sa tànk rek continuer waaye dellu gannaaw moom du am mukk te dañ koy sonal am na groupe bu xëy rek ni ko boo xaree weer wi ñu ànd ak yow xare weer koo xam ni bala ngaa wuyu yàlla ñu xaral la weer wi mais xanaa loolu ci la ndof yépp inshiqaqul qamar loolu kenn mësu ko dégg ni ko rek boo xaree weer wi ñu ànd ak yow loolu tax buur bi ni ko yow xamuloo ñi ngay waxal seen maam yi ya weddi woon yonentu yu jëkk yeen lu ne woon naa leen ko waaye lu ma leen woon rek ñu ni sixru mustamir la seetal loolu ni ko ñoom dañ ko jar du barki démb la seen chef bi dee fii ma teqali ruuxam ak yaramam ruux ga dellu fa mu nekkoon yaram wi nekk ci seen loxo xamuñu nañ koy def ba ñu dem suul ko te moom rek la ñu bëggoon waaw loolu ku la kat rek nga ne na la woon beneen preuve ban preuve moo gën a rëy boobu mënu ko nag yi passé affaire xar baax yi nekkatul loolu passé na yonent yu jëkk yaa ko daan am mais yow ci yoonu nit lañ lay jaarale moo soog a xam nag ni ki moo amal affaire fowul parce que yàlla du fo nee na bu ma doon fo nit du am waaw ne ndax pom yàlla kenn waru ko seetaan nee na bu ma doon fo mbindeef du am ndax pom yàlla kenn waru ko seetaan waaw looloo tax ci dëgg la nekk loolu tax yonent bi mujj rek d'accord ak moom di wàññi ba mu wóor ko ni digganteem ak bokkam yi dog na c'est fini waaw nag mu soog a nag di ko teete won ko nag ni ko philosophie bi ma laa jàngale c'est la meilleure des philosophies hikmatun baligha li ko hikmatun baligha la amul keneen ku la mën a jàngal lu ëpp loolu te yonent bi dafa nàmp al-lugha al-arabiyya ñi ci des nàmp al-lugha al-arabiyya te bu waxee ñoom ñu daanu fu mu ko jànge
te du tiitaru waaye dem na ba ni leen du kese kese te du tiitaru dem na ba ni leen du kese kese parce que bu waxee rek ñoom ñëpp ñu daanu te ñoo nàmpandoo al-lugha al-arabiyya te nag sikki nekkul ci ni al-lugha al-arabiyya hiya sayyidatu lughat la shakk ndax lugha bu ko borom bi préparé ñeenti junniyaat caaxaan taxul xam na ni am na ku mu war waxal te kooka la muy wax ak moom c'est la meilleure des philosophies hikmatun baligha waaw loolu moo nekk boo defee mu nekk ci loolu ba benn bëccëg mu won ko ni ko léegi dama bëgg a tester ce courage physique dama bëgg a tester ce courage physique ndax ce courage moral amatul limite mais des na nag ce courage physique moom lay tester fi mu nekk